Tambacounda Kédougou ak Bakel ñu amal fa ay xumbute yu jëm ci wàllub màggal Sénégal bés bi moom boppam fi nga xam ne moo faree ci bët penku Sénégal gouverneur El Hadj Bouya Amar bu Tambacounda di rafetlu ni nga xam ne organisé nañ ko feetu 4 avril fii ci Tambacounda waaye itam ba tey di rafetlu teewaayu ñi nga xam ni ñoom ñooy borom taxi moto Jakarta yi nga xam ne ren guléet dañu bokk ci défilé bi. fii Tambacounda chaque année que l'ensemble des forces défilent moo tax dañ gis ngeen le parc national ñu ñoxal ko ba les agents qui ont défilé gis ngeen tamit IRAP inspection les agents pénitentiaires aussi qui ont défilé te loolu aussi vraiment lu am solo gis ngeen tamit défilé aussi moto Jakarta yi d'ailleurs défilé moto Jakarta yi dañ taxaw parce que loolu sax en fait c'est juste une campagne de communication parce que aujourd'hui tey gis ngeen tey vraiment tey maa ngi remercier tamit le maire ak tamit l'ensemble des autorités de la région tey vraiment ñi ngi commencé liggéey ba am solo Tambacounda ci wàllu tamit équipé ñi nga xam ne seen liggéey mooy dawal ay moto Jakarta ci ni ko yoon waxee mooy sol casque sol gilet boo xam ne foo toll dinañ la xamee sol immatriculation te gis nga ci benn exemple te fii 1 ou 2 mois je crois que ñëpp dinañ ñi nga xam ne daal vraiment seen ambition mooy dawal ñu moto Jakarta di liggéey di ñàkk aussi pour seen njaboot loolu aussi daañu leen jàppale bu baax a baax. kii di commandant Amadou Lamine Diène bu zone militaire Mamadou Lamine Dramé bu nekk fii ci Tambacounda jël matukaay yu mat sëkk ngir nag feetu 4 avril bi ñu daal di koy màggal ci Tambacounda ci Kédougou ak ci Bakel. bu ñu deful lu raw lii tamit defuñu lu yées nii demuma fa waaye jox nañ leen jumtuwaay yëpp pour ñu def fête bu rafet foofu ba nga xamante ni ñooñ ñu nekk Bakel ak ñu nekk Kédougou du ñu yaakaar ne ñoom bokkuñu ci Sénégal wala bokkuñu ci zone militaire numéro 4. ki nga xam ne moo nekkoon invité d'honneur di Joseph Carlos Monteiro di gouverneur bu Gabou nekk na li nga xam ne teewaayam gën na rataxal diggante ñaari réew yi muy diggante Guinée ak Sénégal.